ñuy bàyyi xel fii ci Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi am mbégte saa su ne di teew fii ngir andi leen xibaar yi tey nag dañ koy doore ak ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna ginnaaw bi nga xamante ni daal dina yàgg fële ca camp pénal moom Guy Marius Sagna nag daal dinañ koy libéré ni ki démb ci talaata bi waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di avocat am di maître Khoureychi Ba moom daal li mu xamle rek mooy ni que ginnaaw arrestation Guy Marius Sagna nag dafa am benn complot boo xamante ni daal dina ci lalu ndax ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna policiers yi mënoon nañ ko jàpp ba du accéder fële ca giiru palais yi waaye defuñu ko li ñu bëggoon rek mooy dàqalu ki nga xamante ni moom moo di commissaire central boobule nga ñu jàpp ni que kooku du policier waaye gendarme la. bu ñu noppee ci loolu nag wax ci li nga xamante ni jamono ji moo daal di lëmbee dëkk bi muy coronavirus boobule nga xam ne daal dina dugg fi nga xamante ni moom moo di Sénégal coronavirus bi la ginnaaw bi nga xamante ni ab français moom moo ko daal di andi ci dëkk bi daal dinañ nemmeekuwaat beneen deuxième cas boo xamante ni daal dina feeñ ci fële ca Géejawaay bu ñu sukkandikoo ci ministre de la santé nag jamono ji waa joojulee mu ngi en quarantaine ba ndoppi daal di nañ ko yóbbu foo nga xamante ni moom moo di hôpital Fann ba tax na sax ñeneen ñu mu nga xamante ni nekkoon na en contact ak ñoom sax jamono ji aussi daal di nañ leen garder bu baax ngir defal leen ay test ba tey ñu woyal ci li nga xamante ne ni moom moo ñeel coronavirus boobule nga xamante ni sax bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdoulaye Bousso nekk directeur du centre des opérations d'urgence sanitaire nag jël nañ ay matuwaay yu mat sëkk ngir xeex li nga xamante ni moom moo ci boobule feebar. ñu des ba tey ci li nga xamante ni moom moo di wàllum feebar boobule institut RSF nag bu professeur Souleymane Mboup nag daal dina offrir li nga xamante ni moom moo di ndimbalam ci li nga xamante ni moo ñeel boobule feebar ba tax nag ki nga xamante ni moom moo di professeur Souleymane Mboup nag bokk ci co-découvreur yi nga xamante ni moom moo di yu VIH2 nag moom daal dina mettre en place ay installation yoo xamante ni dina mën a tax ñu tester lu toll ci 12000 cas yoo xamante ni dinañ ko mën a def en 3 heures de temps. professeur Mboup nag daal dina bokk ci ñi gën a xarañ ci li nga xamante ni moom moo di wàllum wér-gu-yaram. ba tey ñu des ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobule ak société bi di dem dikk wàllum transport ki nga xamante ni moom moo di directeur général bi di Moussa Diop nag mu daal di xamle rek mooy pare nañ ngir arrêté bépp bus dem dikk boo xamante ni dafay daw ndax moom lu mu daal di jàpp rek feebar bi dafa gaaw a wàlle te bus yi nekk na loo xamante ni nit ñi dañ fay dugg ba tax na daal fekkee dafa am koo xamante ni dafa yor feebar bi rek bu tegee loxoom keneen ñëw tegaat loxoom da koy daal di wàll ba tax na daal ñoom bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Seneweb daal dina xamle rek ni que moom pare nañ pour li nga xamante ni moo di arrêté bus yi. ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di président Macky Sall lu ñeel coronavirus bi nag moom ginnaaw bi nga xamante ni daal di woon am ab ndaje fële ci Sikane moom nag président Macky Sall sax dafa bañ a joxe loxo moom président Macky Sall rek dafa bu mu duggee ci salle bi rek joxewul loxo benn yoon ñi nga xamante ni ñoom la fekk foofu noonu ndax coronavirus boobulee. ba tey ci wàllum coronavirus bi ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck da nga xamante ni ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye daf ko jëloon ngir mu tëggal ko fële ca Linguère rek ki nga xamante ni moom moo di Aly Ngouille Ndiaye nag daal dina annulé boobu les concerts ginnaaw bi nga xamante ni coronavirus bi dafa commencé tiital li nga xamante ni moom moo di population bi. ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké nga xamante ni dafa joxe woon ndigal ngir tey ñu amal ab jàngab alxuraan ci jumaa yi ak fépp foo xamante ni waaye mu ngi foofu rek mu amal ab jàngab alxuraan ngir aar nit ñi ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobule ak lépp loo xamante ni ay problème la yoo xamante dafa nekk ci biir dëkk bi. mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen ni lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu leen xibaar.